xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ci procès d'appel bu doon jaar ci diggante Cheikh Oumar Anne Pape Alé Niang ak doyen Mody Niang daal dinañuy dëggal daan yi nga xam ne jëloon nañ ko daal di koy teg ci jëmm Pape Alé Niang ak doyen Mody Niang. coo loolee nu mu demee woon moom mooy que ne Pape Alé Niang dafa bindoon akub livre daal di koy dippee scandale au cœur de la république te livre boobee kii di doyen Mody Niang moom moo ko préfacé woon ci biir livre bi nag Pape Alé Niang dafa sukkandiku woon ci benn rapport bi nga xam ne waa OFNAC ñoom ñoo ko amaloon ba noppi daal di wax que ne Cheikh Oumar Anne ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu COUD dafa jaaree woon foofee ci benn cérémonie de passation de service daal di détourné xaalis bu bëree bëri bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom. ginnaaw nag bañ fësalee livre boobee kii di Cheikh Oumar Anne dafa porté woon plainte kookee di Pape Alé Niang daal di porté plainte doyen Mody Niang waaye tamit daal di porté plainte Nafi Ngom Keïta mi nga xam ne moom moo nekkoon njiitalu OFNAC ci jamono joojee si li ni mel nag. seen premier procès bi nga xam ne moom moo jaaroon seen diggante juge bi daa jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddu Pape Alé Niang ak ci ndoddu doyen Mody Niang si li ni mel nag juge bi daa waxoon Pape Alé Niang ak kookee di Mody Niang daal dina leen di daan ñetti weeru kaso yi nga xam ne duñ ko daal di tëdd waaye tamit daal dina leen di daan ku nekk si ñoom mu daal di jël 5 millions daal di koy jébbal kii di Cheikh Oumar Anne ci diffamation boobee ñu amal daal di koy jëmale ci jëmmam. waaye tamit ñu daal di jox cour bi amende lu tolloog 200 000 francs CFA ginnaaw bu verdict boobee tombé woon nag Pape Alé Niang ak doyen Mody Niang dañoo waxoon seen avocat yi ñu amal ak appel boobee nag ginnaaw bañ ko doon àttewaat démb ci réewu Sénégal juge d'appel bi dafa daal di dëggal lu juge bu njëkk ba waxoon te moom mooy que ne Pape Alé Niang ak doyen Mody Niang ku nekk ci ñoom na daal di jébbal Cheikh Oumar Anne 5 millions de francs CFA waaye tamit seen 3 mois ak sursis yi dañ koy daal di maintenir te tamit nañ daal di jébbal cour bi 200 000 francs CFA d'amende donc ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante Pape Alé Niang Cheikh Oumar Anne ak doyen Mody Niang daan yi nga xam ne moom lañ jëloon daal di koy teg ci ndodd Pape Alé Niang ak doyen Mody Niang ba tey yoonu réewu Sénégal li ni mel la daal di conserver. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.